département bu Koungheul am na fa benn góor goo xam ne militant PDS la moom moo fa toogal PDS di xëccoo foofu dégg naa góor gi ñoo ko Alaaji Mohamed Dieng ma ngay toj fa nga xam ne nag moom mooy ca Koungheul la mu koy tojee mooy góor gi ca boppam campagne moo spécialisé na muy campagne moo jaaxal waa dëkk boobu te moom ca boppam moom la ñu woowee gaynde bu Koungheul waaye lu mot téeméeri sëmbkat ñoo koy topp paa ba ca boppam na muy génnee ca këram rek yéem na moo tax ragal nañ ne foofu ca Koungheul dana fa cartonné ci li ñu yaakaar ci li ñu gis kon nañu dem seeti Alaaji Mohamed Dieng ana góor gi paa baa ngi waa xoolal paa bi gis ngeen ko gis ngeen paa bi ak ay veeram ak ay xoolal paa bi paa baa ngi ñëw léegi waaye paa baa ngi ñëw ba may topp Ablaye Wade du tey département Koungheul bii gagné naa ko fi ñaari député doon député bu góor bi keneen doon député bu jigéen dama ne acte 3 décentralisation bi bu nekkuloon loolu kon may doon maire Koungheul waaye nag ma fàttali ñi seen xel ka nga xam ne moo nekkoon ca Kaffrine di Babacar Gueye maa nekkoon 2e vice président ba xanaa xamul man nag ni ngeen may gisee nii Ablaye Wade laa gëm moom laay noyyee te PDS dal sama yaram xaaruma état jox ma xaaruma Ablaye Wade jox ma ku ñuy wooyee gaynde Koungheul ngeen ne ki may jàkkaarloo nag Assane Diop la tudd dégg naa mu ngi jéem a lekk fonde ak ruy pour am ay lex yu mel ne man toll ni man waaye munu ko ndax xool leen ma nu ma coofee nee leen ma pas coof waaye xool leen ma ma ne gaynde damay bañ nag da ngeen bañ nag ñu naan góor gee ngay xumbal war a góor gee ngay yëngal ay mbagam comme que xale yi lii ngeen xewal te ku ko deful kenn du la fekki moo tax mën a gaynde Koungheul ak lexam gaynde gaay ni ñëw